léegi salaamaaleykum gars yi parce que defe naa ne Daouda wax na lépp mais man bëggumay wax di cëcëmbal bëre da ngeen di sëgg a bëre kenn daan kii bàkku ji kii aw fale affaire bi dañ may jéem a énervé rek mais même le doyen des juges sérieusement parlé jotewuma ak moom dara jotewuma ak kenn dara sama jarbaat ñu koy wax El Hadj John moom laa yónni woon yónni moom moo ma demandé pour que ma jox ko procuration mu jël terrain yi nga xamante ne moom nañ jox xale yi ñu defar ko ku nekk am sa titre foncier kenn ku nekk yaa xam nooy defar gis kër man ñaaw ma njort suma jarbaat kuy am sa jarbaat di ko teg ab sàcc ku bëgg ab sàcc sa kër mais moom su boppam bii mu demee ba si biir mu ànd ak ku ñuy wax Miller joxuma ko benn procuration xam naa ko kuy jaay suuf ba nga feree ba tey am na yeneen yu ma si mën a wax yenn yu saltaire yenn yu ñaaw la maa ngi koy digg rek muy wax maa toog rek parce que réew kenn du ko taal yii muy wax lépp lu si nekk day fenn moom moo jaay sax parcelle bii parce que dañ ñëwoon ñoom ñaar ne ma terrain football bii xale yi entraîné nañ ko dagga expliqué wax a wax ma ne waaw dafa leen jox xale yi parce que man doone na botan maa fi wax fii si réew mi ne bu jaraaf dee seet leen fu leen neex ngeen yóbbu ko suul ko fa bu leen neexee yóbbu leen ma aan sama yoon nekku si maa xaritoo yéen tey fi ma toog gendarmerie si boppam ñoo jaxase carte gi du ma tuddagul keneen nag gendarmerie lay teg parce que liste bii ma yor ñu jox leen ay kii ndekete ñoom ñoo couvrir booy bi mu lay wax tostao booba ba léegi chaque jour ñu may convoqué dem na convocation bi xam nga lu tax ma ñëw police la police waxoon naa fi ne ñoo ëpp koog gendarme yi ni ñuy entendre dañ lay déglu nga bind suñu paree nga signé dem ñële ab brouillon lañ lay jox di bind buñ paree boo demee ñu réparé ko gendarmerie gendarmerie bëgguma nga may wax ñàkk fayda boo tàppete nga dem fële man ragaluma leen ñoom xam nañ man xam naa leen est-ce que dégg nga wax loolu maa ko waxoon pour jindi Sénégal tey ji dossier baa ngi sa juge ba defuñu dara lu dul dañ may laaj lii nu mu demee gis nga mbir mi may laaj nii tey ba mu amee ay at a ngi nii mais Miller la ko jaay kii ñu jaay xaw ma ko man dañ may dugal si affaire yoo xam ne du ma xam nu mu demee. kan mooy Miller ak lan la Omar Gueye du dara du dul dafa nekkoon si sama boor yor gémmiñam ko wax mu ne non may conseil galaaf may conseil technique keneen ki maax yaayam ñoo bokk ndeex baay muy alaaj jona ku ñu jaay terrain rek yaa xam en tout cas fële moom kon dafa tabax su ma doon dee léegi damay demandé jeune Wakam Ngor Yoff Cap-Vert pour que ku fa tabax niñ ko dóor ba rey ka mais tant que maa ngi fi maay dóor maay rey comme ñoom dañu réew maa leen gën a réew fuuf gën leen njool ëpp leen caaj. enquête bi nu mu demee maa jaar na si yoon enquête bi condition enquête bi maa jaar na si yoon ak police. non enquête bi bii moom jaar na si yoon seulement réew mi ñoo war a bàyyi ku def dara ñu lay protéger benn terrain Wakam boo ko bazardé yaa ngi koy jaayee 50 millions ku si jël ay waxoon naa ko fi bés su may bokk man leen kii wax suma fekk mélange la woon man leen sumay ak suma bokkul kii ngay waxal mu ne la suma terrain nangam benn la waaye sumay terrain ay la
ay yu bëri léegi lu ñu la wax gannaaw enquête bi. déedéet tey dañ ma wax ne ma waa ji moo ma soxla doyen des juges man xaw ma ko sax waaye naa dem parce que si réew mi yaa bokk nag waaye ñàkkal fayda gi ñu ñàkkal coutume bi fayda dina taali Sénégal. terrain benn terrain la wala terrain. ay 108 parcelles. 108 parcelles. non li ñu jël ëpp na 108 non bii la lay laaj ban bii nii bii ab terrain la am na beneen terrain bu mu àndaloon terrain booba keneen lañ ko jaay xale yii la ko ji day fen man maa leen joxoon lépp waaye dama mujj ñaa wax ñoom ndax loolu léegi nag comme ñii dañ ñëw di ko indil coow moom mu ne xale yi ñoo ko jaay bu xale yi seen yëf lañ jaay magam jëmma ay xale yu tuuti yi dinañ jël sa terrain yi jaay ko ba ñu tabax ko ba mu nekk R+4 te doo wax am déet man nag duggoon naa teg si bii mujj pour ñu arranger ko mais bii si amee muy jur affaire njublan ma ne gendarmerie ñëwatuma waxatuma ko ma convoqué si ñàkk fay di nga ko digale. ok jaajëf. léegi à part ñaanal leen waaw ñaanal leen yéen xale yi. timik sonn na nen de parce que dañ leen di bëgg rey ba ma gauche ba ma droite jaraaf. léegi leneen li mooy monsieur Ousmane Sonko la ak Diomaye maay ñaan man mii nga xamante ne xale yi maa xaritoo ak ñoom man mii nga xamante ne maay seen grand frère oh maay seen grand frère xale yi Sénégal maay seen tout bu ñu neexee sax ñu ne ma booy day am mais jàppal ne président Sonko am réew lañ doon ut doxoon ko nit xëy joxaat leen ko yéen mais journalistes yi ñoon xamuñu ñun toujours dañ nekk ak ñoom si jàmm su fekkente ne dañu war a dox damay ñaan pour que ñu oote pour que ñun ñu dajee ak yéen coutume bi ak administration bi ñu dajee waxtaan ak journalistes yi ñu waxtaan ngeen juboo fa ree fàtte woon naa leen wax sax man tey jii ñu ma indi gendarmerie sax doye woo dafa fàtte xanaa man le 14 avril lay da nga sañ sa de tey indiwoo yëre wolof ma jour anniversaire non waaw boy maa ngi dem waay waaw mais loolu est-ce que xanaa di ngeen ko wayal lekk bokk tey di nga fay de wayal ka rek xaar mu fay may leen ma rek damay dem pour mes deux femmes kii na toppatoo soow kii na toppatoo neew jaraaf